dundu leen koor gu neex ak Boustan ca Kanam TV. Boustan ca Kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñoo leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax te di leen ndokkeelal bu baax a baax tey ñaan bu baax suñu borom barkeelal ñu jëfu sell yu baax yi def ci wér wi fëlal ñu ko te làqal ñu ko yàq yëgut ginnaaw loolu ñu amoon yéene dikkaat ak yéen ci suñu thème yi ñu daan waxtaanee ci koor gi mu nekkoon ay mawdu di ay fàttalante démb ñu ngi nekkoon doon waxtaanee benn xadis ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ci doon soññal jullit ñi ngir ñu gën a fonkaat woor ak taxawee naafila guddi yi tey jii tamit ñu bëgg a ñëwaat ak yéen ci beneen xadis boo xam ne lu xaw a sore ak booba xadis boobu nag bokk ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko nekk léegi jële ko ci Seydina Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man lam yada qawla zuuri wal amalu bi falaysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamuhu wa sharaabuhu mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne képp koo xam ne bàyyiwoo ay waxi neen ak ay waxi dóor ci biir weer wi ak di ko def maanaam suñu borom amul aajo ci ngay bàyyi lekk ak bàyyi naan daanaka yaa ko wóoru rek yéen a yem kon loolu war naa tax ñu gën a feguwaat ci maanaam wax ay wax yu amul njariñ wala di def lu jëm mu ay jëw wala jaxase wala rambaaj wala fen wala yu demee noonu ñu gën koo moytoo bu baax a baax ci weer ndax loolu day wàññi tiyaabay koor te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne képp koo xam ne bàyyi woo ko suñu borom amul aajo ci koor ngay koor kon daanaka kuy wóor di jëw wala ngay wóor di fen wala ngay wóor di wax lu noonu daanaka rek maanaam jarul ngay wóor ndax sa koor dootu am benn yéen ndax suñu borom du ko soxla du ko lijjanti du ko bàyyi xel kon ñu gën a farluwaat ci watandi ko ay wax yu amul njariñ te def lu am njariñ lu mel ni jàng alxuraan wala tuddi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala zikkar wala yu baax yooyu kon ginnaaw loolu ñu taxaw ne foofu benn yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ak Boustan ca Kanam TV. Boustan ca Kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm.